salaamaaleykum mbokki internet yi ñu topp ci Dakar live maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbégte la jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne waaye mbégte la ngir ma dalalaat Pa Assane ci suñu ay plateforme comme ni ngeen ko xamee ñu fas yéene waxtaan ci actualité politique gis ngeen li nga xamante ni rek moom moo di campagne électorale bi ni nga xamante ni noonu lay déroulé jamono ji ñu fas yéene waxtaan ci loolu waxtaan itam ci libération Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dama koy nuyu rek bu ko defee ñu door waxtaan wi Pa Assane maa ngi leen nuyu bu baax di nga xamante ni mbégte la ngir dalalaat Dakar live. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min shaytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu yaa Seyda waaw kontaan nañu dalal la fi di la gën a kontaan ba na ngi si jàmm ci jàmm bu baax tout va bien ça va alhamdulilah yàlla na yokk dina baalu àq ci koor gi waaw nun tam nu ngi leen di baal di ñaan yàlla boole nu jéggal ñaan yàlla may nu fekkee ba sëtaat yi te tal ko amiin yaa rabbi barke salaat fatiha ak alquran ak seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin yaa rabbi alors dañuy door rek comme yaa ngi ci ay yitte te itam bëri na ay lu nga xamante ne war nga ko doxe ak ay rendez-vous dañ koy dooree libération Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye am nga ci mbetteel ci moment bi ñu libéré leen. mbetteel non déjà que je suis super content parce que lu ñu yàgg wax la di ko wax dañ leen a tooñ. nguur bi fi nekk moo leen tooñ détenu yi tooñ ñëpp comme on dit tooñ Sénégal. mais une chose est certaine pour moi li ñu téye Bassirou Diomaye Faye li ñu téye Ousmane Sonko benn nguur moo fi nekk di dérouler jaxase carte gi et puis voilà et je suis content que ñu génn maintenant yàlla dogal na aussi nit ñi xale yi bëgg nañ leen mag yi bëgg nañ leen loolu aussi peut-être c'est le revers de la médaille. Oui. Comme on dit il y a un prix à tout et yàlla na lépp jik leen. ñoom ak seen njaboot parce que alxuraan. ñu jàpp ni peut-être président Macky Sall dafa juum ci amnistie bi nga xamante ni jot naa jàll ci assemblée nationale que Ousmane Sonko ñu libéré ko mu dem defi ji campagne du arrangement am. juum par rapport à quoi. le fait que ñu libéré Ousmane Sonko ci moment yi. Ousmane Sonko boo ko libéré wul moo candidat am moom foofu sax la gën a compliqué. ci moi je trouve que nga libéré leen sax mooy tane. lu tax. parce que bu Diomaye da doon génn rek kuuc xam nga kuuc day génn rek damm koñ dugg palais buñ ko bàyyoon foofu. boobu mooy gën a gaaw. ah oui mais xam nga li rafet moo di nañu bàyyi leen li waroon am lañu def bàyyi leen loolu mooy dëgg parce que saa yi moi j'ai mal quand je regarde Diomaye xool ni benn post Facebook la def ñu téye ko pendant tous ces mois idem pour Fadilou Keïta j'ai plus mal pour Fadilou Keïta parce que postu Fadilou moom par exemple dafa laajte. mon frère lan moo ko dal ci lan la ne. Merci pour le micro mon frère ci lan la ne lan moo ko dal lan lañ ko def ou pas laajte ko ñu jàpp tëj xaya ba tey il a mal aux yeux il est obligé de mettre des lunettes ça c'est méchant moo tax boo leen libéré wul looy def après nag libération ba fañ ko teg ak na mu amee ki yëpp déglu nañ Pierre Goudiaby Atepa lim ci wax lim ci dox ou pas moom Alioune Tine ak keneen ak keneen mais li am solo mooy ñu libéré leen alhamdulilah loolu moo doon am def nañ ko alhamdulilah. d'accord sa biir wax nga ni gàcce la ngir ñu bàyyi woon ba élection yi jàll ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye génn ci prison bi dem fi nga xamante ni moom mooy palais parce que da nga am ngëm-ngëm ni kon élection yi bu doon tey ñoom Diomaye Faye daal di koy gañ. waaw maanaam bu ñu ko bàyyi woon foofu mooy gën a évident mu gañe sax nii bu ñu ko bàyyi woon foofu. mooy gën a évident parce que victime de trop la xam nga jàpp nit tooñ ko te loolu gàcce lay doon ci président Macky Sall ak ñi mu àndal parce que boobaa plébiscite lay doon mais nii déjà ñoom ñu génn nit ñi topp leen et cetera si pour man lu rafet la day rafetal seen dem rafetal lii xew jour élection bi nag lay xew man xaw ma ko yàlla rek a xam moo tax waa Pastef ak ñi ñu àndal ñoom ils doivent être vigilants ay professionnels lañu xam nañu li ñoo def ay acteurs lañu yu xam yoon bi li leen indi fii seen xam-xam la donc xam-xam boobu nañu ko wéy rek ba bis ba incha allah. loolu moo am solo et c'est le cas qu'on dira pour tous les candidats. d'accord sa biir wax yaa ngi répété le mot tooñ wax nga ko yaakaar naa 4 fois ou 5 fois da nga bëgg a wax ni Ousmane Sonko dañu ko tooñ par rapport ak déclaration yu mu doon def. oui si xam nga ci fi ñu nekkoon en 2016 le gars il vient il propose quelque chose de différent woote presse la nation ñëpp toog ci suuf
toog ci ay chaises c'est différent. Ça veut dire kooku idée la indi ak jàmm gérer ko noonu. Mais ce pouvoir-là ils n'ont pas eu de talent pour gérer loolu. Donc ils ont préféré dugal ko ci benn gamme dugg ci ñàkk fayda. Après Ousmane ban discours la tenir lan la ñu wax. Il les a provoqués bu fekkoon jeu la dama naan il les a provoqués dugal leen ci benn jeu ñoom ñu dugg ci perte mais quel que soit aussi le prix à payer bi ci Ousmane paye ak ñi ñàkk seen victime et cetera mënoon nañ ko éviter. Mais mënoon nañ ko éviter on me dira oui les propos de Ousmane mais je dis il y a plus fort et plus grave que propos yi c'est l'acte de tuer de tirer de faire mal de brimer loolu mënoon na ñàkk. C'est du n'importe quoi qu'on a fait dans ce pays. Ce régime-là a fait du n'importe quoi. Et jaru ko woon quoi. jaru ko woon. D'accord c'est important alors gis nga déclaration bi nga xam ne jot na ko def moom Ousmane Sonko kii ci mel ni Bassirou Diomaye Faye gis nañu ko moom mu njëkk a amal li nga xam ne moom mooy déclaration ginnaaw ba ñu leen libéré alors ban jàngat nga def ci déclaration bi nga xamante ne defoon nañ ko. ñoom ñaar oui. Bon je pense que c'était dans le sens de l'ébullition les gens étaient euphoriques tout le monde est content parce que dañ leen tooñ et donc injustice bi yàlla dafa mel ni àtte na. Maintenant, le discours, j'ai écouté, j'ai suivi, je l'ai apprécié à la juste valeur. Le seul bémol bi ma ci doon def wax ko ay kilifa ci Pastef moo doon le fait de parler de Amadou Ba alors que je trouve que man mënuma rawanteeg yow dem ba tollu fële nit ñëpp topp ma may gëstu ko naan yow ba ma fekk la foofu. bu ma delloo rek mooy damay dellu mel ni ku tëggaat course bi et voilà après nag. Quelqu'un peut me dire écoute xam na lu tax mu def ko xam na lu tax ñu attaqué Amadou Ba xam na fu ñu ko teg moi je dis non c'était pas opportun parce que soxna si équipe doo ko mënee 8-0 wala 9 wala saa yi match bi arrêt de jeu moo ci des ngay dem di gaañ benn waaye ñu lay rouge wala ngay dem di quelqu'un me dira aussi c'est pas la même chose mais je trouve pour wax la pour dire que aujourd'hui l'aura de Ousmane et de Bassirou ëpp na lool. D'accord ñoom nag ñoo am seen ay raisons aussi. Mais aussi Amadou Ba mooy candidat bu fekkee dóoru leen misil kan la ko war a dóor. non pour man du xam nga nag ma bopp la maa waxal tey jii nii boo nekkoon téléspectateur mën nga ma xool daal ne mais yow aw aala kan banaan pour man yow tojoo doo candidat doo leen sa yoon newul suñu mbir sauf que nag on est des journalistes professionnels et avons droit de prêcher et à la perche moo di ne wax suñu xalaat ak suñu gis-gis ak suñu jàngat. Quelles que soient nos limites dañu ne nit am na foo xam ni boo ko fa kiiwee nu ñu koy waxeeti maanaam j'ai pas envie de dire qu'on tire pas sur une ambulance. Okay. Mais am na loo xam ni baa ci nekkee raw nga. am na loo xam ni boo ci nekkee rek raw nga. tant que boo teg bu laa delloo gannaaw rek perte la. wax ak dégg wax ñun nag suñu wax léeg-léeg du neex kenn mais moi j'aime beaucoup Ousmane Sonko et humainement je l'aime beaucoup je l'adore tout comme Bassirou et les autres mais Ousmane a eu à faire quelque chose dans ce pays de très fort et d'assez impressionnant baa ko bëggul sax moo di ne tu as un problème par contre dëgg la sur le plan de la com pour man soxlawul loolu il vient d'être élargi moom ak Diomaye am na lu xew ñu ngi dem ay élections yoo xam ni dëkk bi ñi ci ëpp ñoom lañ topp moi je parle pas de mon adversaire du ma ko tudd parce que moment bi nga kaa tudd mën naa ne campagne bi mu commencé il a fallu Ousmane Sonko tudd Amadou Ba pour que Amadou Ba mel ni ku fës foofu la maa waxee. da nga bëgg a wax ne Amadou Ba fësutoon ba moment boobu mais kàddu googu coow loolu daf ko fësal parce que on l'a mis au devant de la scène. Malgré le fait que nag ku ko xeeb musiba mu ngi doxam il a les moyens il a ses appareils il a son maillage il a fait depuis longtemps donc il est dans le terrain ou sur le terrain mais aux autres d'être prudents nañu prudent c'est important. C'est important alors Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu génnee ak léegi gis nga leen ñu ngi amal li nga xam ne moom mooy seen campagne électorale gis nañu misil li nga xamante ni ñu ngi koy dóorante ci seen diggante ak Amadou Ba quand même. C'est regrettable. Pour ñoo xam ni bokkoon nañ di liggéey nekk en fait finalement le Sénégal risque d'être dirigé par les impôts et domaines ou des anciens des impôts et domaines au-delà du fait que ce sont des anciens des impôts et domaines au-delà du fait que ce sont des anciens des impôts et domaines j'espère que
dina nekk souffle bu bees ci Sénégal et que am nañ ci yaakaar nit ñi am nañ ci yaakaar bu baax yàlla bu yaakaar bi tas mais comme on dit attention on va à une élection boo xam ne la réalité c'est le jour J léegi-léeg mu évident trop ñu yegg ca mu bañ a doon loolu tout comme ñu yegg ca mu nekk loolu donc aujourd'hui li gën a leer c'est aujourd'hui la victoire de Bassirou Diomaye Faye mooy li gën a leer li gën a mel ni lu leer boog ma maandu li gën a mel ni lu leer mais les autres ce sont des politiques des acteurs politiques férus très forts qui s'y connaissent et qui savent par où passer donc li gën a important nag jamono bi ce sont les cartes d'électeurs les cartes d'électeurs mooy li gën a important jamono bi. waaw d'accord li nga xamante ni Sonko wax na ko que ni Amadou Ba bu bëggoon a def njuuj njaaj moo ko doon téye loolu loxoom te guerre des mots yooyu nga xamante ni ñu ngi koy def quand même est-ce que gisoo ni mën na déstabiliser kii di Amadou Ba ci kàddu yooyu. Ça peut le déstabiliser je ne sais pas. Je ne sais pas mais je sais que ce sont des paroles très gênantes. Ouais. Donc je sais que loolu bu doon man la moom dina ma laal dina ma metti et c'est sûr que même bu ko kilifa bi waxul Amadou Ba dina ko metti c'est clair surtout ci koo xamanteel koo xam ne xamante ngeen amaana am na fu ngeen jaar ou pas mais en tout cas xamante ngeen liggéey ngeen donc dina xaw a diis après nag aujourd'hui Amadou il gère des deniers publics si un Sénégalais l'attaque dans ce sens à lui de répliquer en le fait que lanu ko jiiñ bañ a am mu leeral aussi dans ce sens là te loolu la Sénégalais soxla aussi loolu moo ci am solo oui c'est important gis nañu li nga xamante ni ñu ngi koy def ñoom candidat yi ku ci mel ni Idrissa Seck gis nañu meeting bi nga xamante ni woote woon na ko ACAPES noo jàngatee askan wi ko wuy ji foofu mais soxna si dafa am ay questions yoo xam ne si ça frise c'est tel dafa am loo xam ne pour man du sax laaj xam nga lu tax nga baal ma c'est Ousmane Sonko génn na nit ñi topp nañ ko mais mënoo ci am benn avis bu dul waa ji moom yàlla may na ko de loolu da nga mën a wax. yàlla may na ko. rek nga mën a wax ACAPES li fa xew loolu may yàlla la ak jàmbaaram ak liggéeyam liggéey na ko daf ko liggéey ACAPES la fa xew c'est ACAPES ils ont lancé leur campagne là-bas sans leur candidat mu fees dell. moom Ousmane Sonko. non je veux dire. ACAPES la fa nekkoon ci mbooloo laa wax. je parle de jour loolu boobu génnaguñu. la fa newoon. ak Ousmane Sonko bii dem ci mbedd mi nit ñi topp ko. ak Ousmane Sonko bu war a dem bërëb suba wala bu la ñu image yi ñu gis Cap Skirring Ziguinchor mais loolu saway mayu yàlla la. mayu borom bi la moo tax Ousmane fépp fu ñu jàpp ne am na fu mu fa juumee wala am na lu mu def war ko woon def ñun dañu kaa wax parce que nit loo ko bëgg ci taxawaayam ni nga ko mën a doolelee mooy wax ko dëgg. dëgg la waaw kon Idrissa Seck lan nga jàpp ni peut-être foofu la échoué ba tax ACAPES na mu war a feesee na mu ko war a doyewu ko noonu. non c'est-à-dire que xam nga tey aujourd'hui j'ai pas envie de faire des appréciations dans le sens ACAPES Ousmane Sonko ay ñooñam feesal nañ ko dell Idrissa Seck dem na fa feesul ka si nekk la nga liggéey ngaa fayee ko du dëgg bu dee acteur politique ka ci nekk la nga liggéey ngaa fayee ko après nag au-delà on va les respecter mais les populations sont tellement aujourd'hui répulsive et à la limite révoltée parce que dañoo souffrir 12 ans donc aujourd'hui fi seen yaakaar dem rek la noo dem voilà loolu moo si nekk am na solo alors gis nañu ku mel ni Amadou Ba mu xaw a mel ni ku wéet ci campagne électorale yi par rapport ak ku ci mel ni Diomaye Faye parce que ñu bëri nañu sentir que ni Amadou Ba nekkul à l'aise en tant que journaliste est-ce que am nga ci gis-gis boobu est-ce que am naa ci gis-gis boobu bon nekkul à l'aise je pense que le fait qu'il ne soit pas à l'aise c'est dû au fait que peut-être au départ jafe-jafe yi mu am ak waa APR tout est parti de là-bas mais man damay tàmm di wax ne man su ma doon Amadou Ba dama naan bokkuma APR waa APR la de ñu nga nele ñoom la ñoo def lépp man maa ngi nii demal boppam parce que APR nga ànd ak ñoom aujourd'hui je ne pense pas que mu nekk un plus c'est un moins donc c'est mon avis humblement ak respect bi ñu am ci ñoom
je trouve que ils ont échoué pendant 12 ans ñëwaat àndaat ak ñoom pour waxaat ak sénégalais yi saa yi kalaa déglu nag. loolu du la déglu de. d'accord alors jafe-jafe bi am ci digganteem ak président Macky Sall am ñu jàpp ni peut-être dafa am rôle boo xam ne PDS daf ko ci jouer est-ce que am nga gëm-gëm quand même que ni li nga xam ne révélé woon nañ ko bokk na ci li indi problème ak président Macky Sall ba showul ci digganteem ak Amadou Ba. J'ai pas compris. li nga xam ne waxoon nañ ko ci corruption biñ ko tuumaloon ci jamono yi ñu génn ñu bëri dañ jàpp ni problème am ak président Macky Sall foofu la jógee. non problème ak président Macky Sall yàgg na. loolu du tey lu yàgg la da nga naan kay peut-être problème mu Amadou Ba ak PDS mooy li bees ak Karim Wade malheureusement PDS dama jàpp ni dañoo juum donc jàpp naa ne li ñu waroon def peut-être la ñu deful moo di ne nekkoon ci logique gu budul Karim ñu am beneen candidat comme ni ko Pastef defee malheureusement ils l'ont pas fait et Karim son papier devait sortir au moins entre 2018 et 2024 ils avaient 6 ans voire même plus aujourd'hui le fait que PDS amul candidat ça fait mal ça fait très mal mais ñoom ñoo juum ñoom ñoo juum donc affaire Amadou Ba ak PDS il fallait en amener les preuves il y avait une plainte de Cheikh Tidiane Ndiaye donc boo génnee preuves yi y a plus après boobaa sénégalais boo leen ne dañuy reporter dañuy d'accord malheureusement on n'a pas eu les preuves. d'accord ndax gis nga li nga xamante ni ñu bëree bëri ñu ngi koy wax quand même que ni ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba ak waa Pastef ex-Pastef ñoom mën nañoo wax. que ni ex-Pastef soxna si yow tamit déjà que on les a rétablis. ah oui Pastef j'ai jamais cru en cette expression là ex-Pastef pour man makeul sense. Ah bon? Il faut dire le Pastef point. ñu yemale ko foofu. non parce que c'est un parti politique on les avait dissous on l'avait dissous. président bi signé na décret buy dindi dissolution boobu donc le Pastef redevient le Pastef ana ñu doon wax ex-Pastef. fan lañ nekk moi j'ai honte pour ça. Pour man un homme de presse ne doit pas dire ex-Pastef. Pastef du Pastef nekkul un employé de qui que ce soit wala un agent wala une personne boo xam ne def c'est une entité. L'entité existe ou elle n'existe plus est-ce que aujourd'hui da nga naan ex PAI wala ex SFIE wala ex non. Parti socialiste Parti démocratique sénégalais Pastef. d'accord alors Paasan gis nga candidat bu ci mel ni Amadou Ba ak ni muy déroulé li nga xam ne moom mooy campagne électorale am ak discours yi nga xamante ni moom la ciy tenir. waaw gis na ma ko. lan nga bëgg wax ci ban appréciation nga ci def appréciation laa ci am ci campagne yu Amadou Ba. oui bon je pense c'est à l'image de la personne moom c'est un fonctionnaire c'est un technocrate boo xam ni peut-être un acteur politique aguerri bi nga xam ni tàmm na voilà moom je ne pense pas mu nekk ci logique boobu mais là il est en train de bouger mu ngi bouger après nag xam naa daal li dal ci kawam bare na. j'ai vu il est entre le marteau et l'enclume. Opposition bi en partie nu mu kaa dal surtout le Pastef son camp ñu bëri ànduñoo ak moom dina jafe pour moom de. man de xaw ma nu mu siy génnee waaye nag bàyyi leen ko xel. xaw na bouclé wu ci moom. bàyyi leen ko xel. parce que li ko teg fa mu ne noonu du lu ndaw. du tee nag ñu ne kat am à la limite amul benn chance egsi à la magistrature suprême vu ce qui se passe vu li dal ci kawam ak lépp. mais nous sommes au Sénégal bàyyi leen ko xel. buy def campagne dañuy sentir président Macky Sall bu taxaw di def comme campagne électorale 2012. waaw c'est vrai que en 2012 le président Sall était aphone on ne le sentait pas. mais bi ñu nee bokk na deuxième tour ñëpp a tiit. ñëpp la bett. est-ce que ce sera le cas de Amadou Ba je ne sais pas parce que moment boobu le président Macky Sall n'était pas si attaqué bi yoon Amadou est si attaqué. loolu mooy différence bi. donc Amadou Ba il lui faut énormément communiquer davantage et à un autre niveau pour mën a espérer avoir quelque chose. amul lu muy travailler ci xelam le fait que ñu bëri di wax ni président Macky Sall Amadou Ba du candidat wam. oui ça peut être mën na nekk benn poids bu 10. boo xam ni voilà day metti mais ça peut être une source de motivation aussi. et je pense entre le Pastef bi tudd Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou bi tudd Ousmane Sonko kii Amadou Ba le président Macky Sall ak ñu mu àndal mel ni dañu voilà bëgguñu ko. ça peut lui donner une force hein. ouais parce que am na ñu ne Amadou Ba du candidat wu Benno Bokk Yaakaar mais bu APR. nañ ko bàyyi xel de. nañ ko bàyyi xel de. c'est important nañ ko bàyyi xel. Pape Djibril Fall
gis nga ko ni muy déroulé moom itam porte à porte lay amal gis nañu ko moom itam mi ngi wàcc sur le terrain méthode bi muy joué nii est-ce que gëm nga ni méthode la boo xam ne mën na ko may dara. Pape Djibril je pense que Pape Djibril Anta Babacar Ngom ak yenn kandaay ils savent ku ci ne xam nga sa bopp aussi porte à porte c'est excellent pour Pape Djibril. Il gagne en expérience voilà c'est excellent nit ñi porte à porte ça fonctionne aussi c'est intéressant dina tax ñu bëri bàyyi la xel Anta Babacar aussi idem je trouve que elle fait une belle campagne même si peut-être fësul comme ñeneen ñi mais elle s'y prend et ça la rend visible. C'est sûr que ce sera dina am ay retombées yu intéressantes pour son au-delà de la campagne pour ses projets et entreprises. kon élection yi ci gisin war na mën a am ay surprise yu bari wax. Alors surprise ou pas je sais pas mais lu ne mën naa ne. lu ne mën naa ne. En tout cas dina nekk élection yu neex a neex yoo xamante na am ci jàmm ak salaam. amiin yaa rabbi. Et j'en profite pour lancer un appel à l'endroit de tous les Sénégalais. wax yi nga xam ne maître Moussa Bocar Thiam wax na ko fële ca Ourossogui ay dimanche bu ngeen votelee keneen ku dul Amadou Ba lundi lépp dina leer. maa ngi ci dëkk bi sama mbokk wala fii laay waxal ouvrier yi ces menaces là du sotti. maître Moussa Bocar Thiam loolu vraiment génn ci quoi je tenais à le dire. na ci génn. oui parce que mën na indi leneen aussi yàlla ci yàlla musal. amiin yaa rabbi loolu non na bàyyi nit ñi ñu dox seen soxla. message bu doy waar. attention maître Moussa Bocar Thiam alors ngir ñu tàggatoo parce que dañ nekk ci weeru koor te yaa ngi war a dem ci yeneen yi te diggante Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Ababacar Sall est-ce que gisoo ni tey ji jot na pour ñu teg terrain d'attente boo xamante ni mën a déggoo ci ay kàddu. lu tax ngay wax problème Ousmane Sonko Khalifa déjà amuñu problème. Ah bon? Non. Ouais. Il n'y a aucun problème. demal ci Ousmane Sonko tàllal ko micro ne ko ndax da nga am problème ak Khalifa dal naa non demal ci Khalifa Ababacar Sy Sall nga ne ko ndax da nga am problème ak Ousmane Sonko non. Bon. malentendu la cat dugg ci ak waa ba ji ba yi seytaan ruubekat régime bi jaxase leen. loolu rek la loolu wax naa ko wax ba sonn du ma ci ñëwaat. àdduna nag gudd na tànk boo xam ni saa yi ñiy jote. ñooy ànd. man li ma gëm l'expertise de Khalifa Ababacar Sy Sall. Sénégal daf ko war a jëriñoo. dégg naa la wax bi. oui Sénégal daf ko war a jëriñoo. l'expertise de Boubacar Camara. l'expertise de Cheikh Bamba Dièye. l'expertise de Cheikh Tidiane Dièye. les expertises de maître Mame Adama Gueye. Sanu Baye Doudou Ndoye. les expertises ça et là des uns et des autres. Pastef dañ cee war a jëriñoo ku dul Pastef daf cee war a jëriñoo parti politique bu mënti nekk Sénégal daf cee war a jëriñoo. l'expertise de Karim Meïssa Wade alpha ou bêta ak tout ce qui s'est passé. Sénégal daf cee war a jëriñoo xam fa la maa waxee. oui au-delà des contingences. il faut que nit yi dem dans le sens de diw lan la mën. ah il s'y connaît ah c'est vrai qu'il est intéressant ah il peut nous ouvrir telle porte parce que ñaaw bi moo ko fi jarul soxna si. imaginez dëkk boo xam ni matuñu sax 200 000 kilomètres carrés matu ko 196 000 et poussière li ma Samba Tall Sarr di xamal ma kaa xam ma kaa xamal Clédor Sène di ma ko xamal ak ñeneen Cheikh Oumar Diagne di ñu ko xamal ak keneen ak keneen xam nga moo la waaw dëkk bu am 35 matières premières de ressources minières am pétrole am gaz am géej am ndox am bant am suuf am mais dëkk boobu ñooñu waruñu xuloo soxna si ñooñu waruñu jote waay. ñooñu waruñu am benn jafe-jafe. ndax koom-koom dugg na. la ña fa nekk amee ay xam-xam di ay acteurs politiques dañoo war a ànd mën nañu bañ a bokk camp. damay dem kii nekk candidat mais jarul ñaaw. bu ñu paree élection jël force yi dajale allo diw mais yow ton idée là sur nangam oui mais c'est vrai que mais loolu comment je dois faire pour ah non mais écoute mais donne-moi envoie-moi un de tes experts là ñu liggéey ci. ngeen liggéey ci teraanga la mu ca liggéey nga fay ka mu ne la non je l'ai fait pour le pays nga ne ko ah non sama diggante ak yow la. lu rafet daa rafet soxna si. jàmm jooju est-ce que dina mën a. seytaan waa ba jiiba mooy dugg ci diggante yi. Khalifa Ababacar Sall nit bu baax la Ousmane Sonko mii nit mënu kaa gën. keneen noonu déglu ma Barthélémy ak Ousmane ñoo bokk fugg
c'est la jeunesse ay borom bi tàngoor lañu tàng na affaire bi metti Ousmane am na nu mu waxee tuddul Barthélemy certes mais insinuation ba Barth gis ci boppam man su ma doon Barthélemy du ma tontu man nag du ma Barthélemy su ma doon moom ci conseil stratégique et de com damay dem bàyyi ba Ousmane pare ma woo ko ne ko yow wuy ma kilifa bi maa ngi ñëw sa kër ñëw toog ak moom ay doomu ndey lañ ñu toog waxtaan mu ne ko mais ce que tu as dit pourquoi wax nanga kooku ne ko déet tu n'as rien compris c'est pas ce que tu crois lii ak lii ak lii mu ne la non mais nga ne ko say déglu ma lii boo xefee Ousmane wax ci la mu ca xamul peut-être lu mu yëg kooku ne ko demeewul noonu wala demee noonu en tout cas ñu ñaaroo ko fa te jàpp naa ne bu doon Khalifa Ababacar Sall noonu lay doxale parce que moom noonu la mel peut-être sa nature kee tamit ak nature am Barth moom ñëw tekk ci digg bi ne wax ji demeewul noonu lii moo am lépp lu ma si dox Ousmane yëg na ko nanga mën a Sénégal nañu wax dëgg te yàlla tax lépp lu mu see dox Ousmane yëg na ko Khalifa yëg na ko ñaar ñooñu ils étaient au courant de tout li ma doon dox wax nañu ma lii ak lii Khalifa wax na ma lii Ousmane wax na ma lii ak lii point jarul am warul am coow mais malentendu incompréhension boobu tey jii nii du tax ñu ñaawoo ci li ma yaakaar am na benn kilifteef ak gëdd auteur bu Ousmane Sonko di am boo xam ni jàpp naa ne du ñu jote du ñaaw idem pour Khalifa Ababacar Sall qui prend tellement de hauteur idem pour Barthélémy Dias qui est humain qui aussi doit prendre de la hauteur ñoo xam ne saa yi Sénégal benn la képp kuy Sénégal moo warut a am ñaawoo du tere nag ñu ñàkk d'accord ñu opposante mais na rafet d'accord ci dëgg rek dialogue moom damay dem dialogue demoo dialogue kenn waru see jote mais dialogue boobu la Ousmane Sonko doon bañ mais adduna bi soxna si amul xam nga xanaa xam man su ma toogee nit naan ma du ma dialogue dama naan ça ne va pas doo dialogue nag dafay nekk ne peut-être dialogue bi baaxul Ousmane peut dire dialogue bi baaxul moom mën na jàpp ne dialogue boobu baaxul alors que dialogue ba baaxoon na c'était à 8 mois de l'élection tous les détails concernant cette élection bu ñu ko réglé woon ci moment boobu amaan du ñu agsi fii lu ma gëm la et Ousmane ci période boobu ak aura bi mu am ak son charisme face à Macky Sall devant nit ñi fa nekkoon mu ne élection bi il faut que mu demee nii président waruloo def 3e mandat nangam mu wax Khalifa wax keneen wax Idrissa Seck wax keneen wax mais c'est le pays c'est le même Ousmane qui est parti en 2020 au palais pour parler de coronavirus jox ay idée Macky Sall wax ko ni mu ko gisee ne la lépp rafet na lépp jaar yoon nangam malheureusement APR ñoo déggul daali ak daaj ñoom yàq rek ñëw dugal président Macky Sall ci coowu Adji Sarr bii nga xam ni sa way loolu kenn ku ma ne woon dinañ ci ñàkk ay bakkan ba teer fii mbiru Ousmane Sonko ñàkk candidature bi yëpp loolu la moo koy indi dossier la boo xam ne kenn waxatu ci mais je te dis parce que voilà parce que c'était moo loolu léegi nag na rafet na lépp rafet Ousmane woo Barthélemy woo Khalifa woo keneen saway nu ni neen la élection bi bu jàllee incha allah fi mu ne nii yàlla moom pare na ñun ñoo fi toog di wax bu élection bi jàll ak jàmm salaam luy xew réew mi day continuer ñu xëy liggéey yàlla na yàlla fal ki gën ci bopp réew mi gën ci sénégalais yi réew mi doxee fi naat ñu bëri jàpp nañ ni Khalifa Sall ak Barthélémy Dias am nañ dëgg ci kaw Ousmane ndax li nga xam ne la doon bañ moom la mujjee nangu muy dialogue parce que si àdduna waaw Ousmane da doon wax kenn du ko teg paaka ci put waaw muy waxtaan moo di ne du ma waxtaan sachant que da nga jàpp sama ay nit ak et cetera man j'étais pas d'accord avec ça moi je disais commissaire police bu jàppee sa ñoon da ngay fekk commissaire bureau ne ko kat si sama njaboot gi kat nangam ak nangam mais boo toogee sa kër ne du ma wax ak commissaire sawaay commissaire téye leen rek léegi nag bu dee commissaire mooy président Macky Sall ak ña mu àndal ñoom jàpp nañ ñooñ jàpp Ousmane bi ñu jàppee Ousmane je dis lii laa doon bañ sama àdduna bëgg moon ñu egsi fii ak Ousmane dañ ko tooñ ba pare di ko jaay doole malheureusement sénégalais yi nga xam ne dañoo taxawoon ne raak Ousmane dafa taxaw Kër Massar ne leen est-ce que pare ngeen ñëpp ne ko pare nanu waaw lu tax bi ñu ko jàppee kenn génnul dañ ko war ñenn ñi ne ma non kenn war ko parce que xeex nañu booy ràññee seen bopp et cetera non li ñu mën def nañ ko mais non waru woon demee noonu du question Ousmane day dem waxtaan day wàcc boppam wala day dem waxtaan day non la preuve c'est Bassirou Diomaye qui appelle Amadou Sall le fils du président bi mu déggee président wax ne li fi amoon dootu fi amaat au mois de mars 2021 après mu dégg ne que par exemple xale yi tontu ci réseau yi ne boo defee ñu defaat Diomaye moo tax man la j'adore sa lucidité j'adore sa lucidité Diomaye Faye moom mu ne non mu dem seeti Ousmane ne ko non il faut ñu arrêter lii parce que
loolu mooy dëgg. mënuñu continuer en chien de faïence comme il l'a dit et j'ai adoré ça parce que loolu moo dee dëgg. dialogue mënul ñàkk. quand Bassirou Diomaye a parlé ainsi j'ai dit mais ana ñu doon wax naan way xeex ba ñu téye leader bi ñëpp toog ñi ana waa Yewwi Askan Wi jamono boobu ñëpp lëlu. tey jii mu neex nii la ñu mën a génnaat ku ne di wax. mais ba mu mettee ñëpp a lëlu. ñu waxante dëgg. ñu waxante dëgg donc à un moment donné Sénégal nag ñun dañuy parparloo baaxul. far oui tey wax dëgg te yàlla tax. mais parparloo gëmm kii non. tey jii nii ñiy fox ñëpp coalition Diomaye coalition te ba mu méttee ñenn ñi dañ daan wax ak man naan ma way tu es là tu défends des trucs tu es un journaliste ñenn ñi ma leen di xool tey ñu naan dem nañ ci coalition Diomaye ma leen di xool naan waaw de toute façon lu si mënti am Ousmane Sonko changé de communication bokk na ci li nga xamante ni yaakaar naa ni surprise la ci sénégalais yu bëree bëri paasan nga jaaree non je trouve juste une chose que li gën a important muy Ousmane di Diomaye di la coalition Diomaye di les autres leaders de l'opposition et cetera nañu focus boobu nañ ko focus ci Sénégal ak Sénégalais yi régler les urgences. gis nga tey jii ku ci falu woowal candidat yeneen yëpp lañ am ca seen programme ca lu baax. te yoroo ko woon nga ñu baaxee la ko ngeen waxtaan seen biir defar dëkk bi saa yi jot na. jot na ñu tabax réew mi am na solo nanu rafetal. jërëjëf Sénégal ñoo far. merci beaucoup sénégalniofar.com Sénégal Niofar TV yaakaar naa la chaîne s'appelle maintenant Pass TV. ah bon. PA2S TV. Pass SNF TV bi laa dindi quoi def Pass TV. d'accord waaw mais parce que c'est le groupe SNF. voilà oui. waaw yow abonné nga. abonné naa yàgg na. depuis quand maa ngi koy topp depuis merci beaucoup Paasan. maa ngi lay sant bu baax di remercier di nga xam ne encore mbégte la woon ngir feggoog yow jotaay. en tout cas sànq koo gi jàppoon na la après bi nga ndogoo nga gën a décortiquer maa ngi lay sant bàyyi la nga tàggoo. parce que j'ai pris une tasse de café et ça m'a fait du bien macha allah. merci beaucoup yàlla na yàlla yokk. jërëjëf. jaajëf merci beaucoup maa ngi koy sant bu baax di ko remercier Pa Assane Seck moom laa dalaloon tey mu di journaliste boo xam ne askanu Sénégal ñi ngi koy bàyyi xel bu baax ci chronique yu am solo yi nga xam ne daf koy def kon maa ngi koy sant di ko remercier yéen tam sant leen bu baax jaajëfal leen sant bu baax Adama sama caméraman jox leen rendez-vous mbokk yi beneen yoon si beneen ndaje bu may daje ak yéen jërë ngeen jëf.